Modou Diagne Fada yaa ñàkk jom yaa ma bett yow Mansour Faye la gën téeméeri junni yoon Mansour Faye démb dañoo ruube ndar duy ko ba mu fees dell Mansour Faye fa mu tëdd jugu fa ndax xam na ne campagne lañ nekk dangaa gën Mansour Faye ak sa moroom yi dëkk yi ñu jaar yëpp Louga dangaa gën Mamour Diallo dangaa gën Moustapha Diop Louga nan lañ ko def fu ñu jaar bàyyi fataraas caravane de peuple kenn attanu ko peuple bi ñoo ko moom yow nag Daaru Musti ba nga dee Modou Diagne Fada ba léegi mënoo faa dajale ñaari nit ak ñaari mbaam mënul ne ndax benn dangaa arrogance yow ba ngay jëli nër yu mënoo woon a jël say mbokk mënoo woon a jël say mbokk dugal nga sa tànk nag ci baraag bu bëri pont Sénégal nag dafa bëri ay naafiq fi bëri waaye nag dangaa mën a tooñ na nga jël say responsabilité yow Moustapha yow Modou Diagne Fada ku réew ku bon ku xamadi nga yow looy siisoo yow kat yow nga teg nga sa karawaan Daaru Musti kenn génnut caravane de peuple ex Daaru Musti àdduna bépp di ko seetaan Daaru Musti ba 4 heures du matin Daaru Musti nga taxaw ci terrain ci tali bi di diglu discours yi ngay siisu yow li tax mënoo cee génn kenn ñëpp xam na ne pick-up yi sa buntu kër lañ déparé xeer yi sa buntu kër lañ ñu ko sànnee balu fital bi sa kër lañ ñu ko sànnee Modou Diagne Fada lii boo ci génnee ma xam ne mbër nga barke Seexul Xadim lii doo ci génn billahi wal kitaabi lii doo ci génn yow yaa ma bett Modou Diagne Fada doo dara ndeke dégg naa nag bis at mu jot nga def ko fi waaye ren déwén doo ko def nga ko ren barke Seexul Xadim doo ko def déwén waaw doo ko def déwén ñun nag dañoo juum waaye buñ juumul woon wala ñu teeloon koo xam sa buntu kër la ñu jaar ak karawaan bi sa buntu kër doo nitu dara ñàkk